أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا على الدار الأرحم، seen mbokk Mor Binta Mbuub mi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala, di sàkku ci yéen ñaan. yàlla yàlla defal ñu jàmmi jëmm, jàmmi njaboot, jàmmi diine, jàmmi réew, yàlla na ko yàlla def. mu nee na wàcc na ci ba nga xamee ni nag jullit yi ak ñi dul jullit dañoo pukarante mu ahlu kitaab ku ne nit sama morom maa la gën. ci la yàlla na laysal amru déet mbir mi nag nekk nag manoo tandi lu ñu yeew bi amaanikum seeni mébét wala amaani ahli kitaab du caageeni mébétu ahlu kitaab yi bal bil amali saali jëf jiw rek ci la ñuy yàlla yi def mbir yi, ci la ñuy baaxe, ci la ñuy gëne. man yaamal képp ku jëf soo an yu ñaaw yu gisa ñu fay ko lu ñaaw la ima benn fil aaxira ci àllaaxira yàlla bañ ko teg dara bàyyi ko muy kandaandaat rek nekk ci jàmm ba àllaaxira mu mbugal ko, aw fi duniyaa wala ci àdduna yàlla teg ko fay ko lu bon la bil balaahi ciy nattu. wanaa nun daal bil balaahi ci ne wal mihaani ak i nattu kama war nam rota fi addis. moo tax nattu moom yàlla di ci yëkkati màtt ba jullit rek wala mu di ko baal. walaaye jet du am loo ñeel ko min dooni laay wala si yàlla ku dul moom wàll yéen kilifa wala gu koy wattu ci bu ko yàlla y fay wala nasiran du am aji dimbale. waaw du ko am de. waman yaamal képp ku jëf mina saaliyaat ci jëf yiw yi min sàkkarin jëf ji tukkee ci góor aw unsaa wala jigéen wa woote moom moominun muy aji gëm ku jëf lu baax góor ak jigéen ku ko ci jëf rek te fekk dangaa gëm yàlla foofu laay ko yooy gaa ya doxuloon na daañu tabbi denga aljannata ajjana wala yuslimoona def leen tooñ. waaw def leen tooñ, def leen wàññil mukk seeni tuyaaba wala ñuy yéegee seeni ñaawteef. kon xam nga ni daal na xiran lu day rëdd woow nga xam ni moo nekk ci saalu tàndarma. wa man ahsanu kan moo gën a rafet, amul ku gën a rafet diine mi man aslama ci ki nga xam jébbal na bopp wajhahu kanamam lillahi ñeel yàlla woote muhsin muy aji rafetal jébbal sa bopp yàlla ba pare di rafetal di wéetal. wattaba te mu topp millata ibrahima diine ibrahima bi dëppook diine lislaam hanifan mi nga xam ne anafiya la mi nekk di aji jeng jëm ci yàlla danga walif diine yu dëng yàpp. millata ibrahima hanifan waa tax sa jàpp na allahu yàlla ibrahima xalilan mu dib xarit. yàlla jàpp na ibrahima mu dib xarit waaye gis nga de boo ko yàlla nattoo ci jëmm mu nangu ñu sànni ko ci safara, mu nattu ko ci doomam mu nangu, mu nattu ko ci alalam mu nangu, ca nattu ko ci alalam ja Ibrahima li mu amoon ci ay gàtt bari gi ñu bari kenn mën la ko wax lu ak i nag ak i giléem lii topp rek ci ay xaj li nga xam ne mooy ànd ak sàmm yi am na ñuy werante ba ni mat na sax juróomi téeméeri xaj. ci xaj boo ci gis rek nun ay der la ñuy takk ci baatu xaj waaye moom tour de kii lañuy caqu or lay takk la leen di takkal moom Ibrahima. te tabarakallahu jibril alayhi salaam daa di sëpp Ibrahima doon nit ndax yàlla ni Ibrahima jibril moo ni yàlla Ibrahima li ma am ci alal bari na de mu ne ko waaye day li ma am ci alal bari na waaye eggul ca xol ba de, boo ci amee luy sikk sàkk nag woo ko. jibril taxaw ca kaw montagne bi daal ni Ibrahim mu ne am ko ku moom alal ju bari ji mu ne ko yàllaa ko moom waaye moomu ko dénk.
man la ko dénk danga cee bëgg mu ni ko waaw waaw mu ni ko taggal ma yàlla boo ma taggalee yàlla rek ma jox la ci. Jibril daal ni subuhun xuddusun rabbul malaikati wa ruux mu ni ko yaa moom ceer bi ne sàmm si xaaj leen ceeru alal ji xar yeeg nag yeeg bëy yeeg gëléem yi jox kee moo ko moom. Jibril ni ko yow jëmm ji baax nga de mu ni ko loolu de yàlla jar na ma lu ko ëpp. mu ni ko mu ne ko boo doolee ma dolli de. Jibril daal ni subuhun xuddusun rabbul malaikati wa ruux mu ni ko jëlal ñaari ceer yi daal ni sàmm yi xaaj jël leen ñaari ceer yi jox ko benn bi rek laa moom. mu ni ko yow mosuma gis ku mel ni yow ci tabe mu ni ko boo ma taggalaate yàlla ma jox la ko de. mu daal di ko ni subuhun xuddusun rabbul malaikati wa ruux mu ni ko jëlal yaa moom lépp man moomatuma ci dara di sàmm si ànd leen ak jëmm jee fu mu soxla ngeen yóbbul ko fa alal ji maanaam jur gi. mu ni ko nag man daal mosuma gis ku mel ni yow mu ni ko yàlla jaral na mu ba bu ma reyloo woon sama doom sax danaa ko rey ngir moom ngir bëgg mu kontaan ak li doom di neex neex looloo ko indil nattub yàlla reyloo ko doom ja. waaw moo tax buy waxanteeg yàlla na ngay wëlëranteeg moom waaye tam ngay wax loo xam ni bu dikkee danga ko àttan danga ko man. waaw ndax boo ko sasee ci nangam rek bu ma defalee nangam ma def nangam dugg nga soxla de loola moom dana ko def de bu ko defee ba pare di la xool moo tax xaritoog yàlla metti nat nañ ko ci jëmmam Namrud sànni ko ci safara mu d'accord yàlla jaral ko. ñu nattu ko ci alal ja yàlla jaral ko. rendi nga dikk ci Ismaayil yàlla jaral ko yàlla soog koo def xarit. wallahi wa maa fil ardi kon daal nee na Ibrahima ngoog walillahi ñeel na buur yàlla maa fi samaawaat li ne ci asamaan yi juróom-ñaar maa fi laa dag li ne ci suuf milkan wa xalqan wa abidan yàllaa ko moom moo leen bind ay jaamu lañu wa kaa nekk na allahu yàlla bi kulli seen mépp mbir mu mën a doon mu xiitan di aji peeg war ndomba lépp ilman wa xudaratan xam-xam ak kartan lam yesal mutasilan te musta deñ di melowoon noonu loolu ay taam la. yow yastaftuunaka daañ la sàkkoo ubbiku di la laaj daal fii saanil nisaay ci mbirum jigéen ñi ak seen miraas xul waxal lahum ñeel leen allahu bur yàlla yuftikum dina leen ubbee dina leen gàgganti fi yéen ci ñoom wa maa yutla ak la ñuy jàng aleykum ci yéen fil kitaabi ci téere bi alquran min ayatil miraas. waaw ayatul miraas fi yataman nisaay ci jërëm yi jigéen ñi laati yi nga xam laa tootoo na du ngeen leen jox maa kutiba la ñu farataal law na ñee leen ci miraas yàlla ne bàyyi leen lool watar xamuna te ngeen xemeem ayu awliyaa yéen kilifa yi an tan keew na ngeen denc leen. waaw maanaam an jooju maanaam ay tarxabuna an tan keewna ngeen bañ leen a denc maanaam waaw di leen gàllankoor ba ñu jotoo li ñu donnoon wala ngeen may leen lekk njëgg noonu lañ daan def wa tankihoohunna an tankihoohunna waaw noonu lañ daan def daal jigéen bu masaa sëy si ci kër daal bu jëkkëram faatoo taaw bu góor ba day denc jabari bàyyi yépp ku ci dul yaayam rek da lay denc bu ñu lànkee ñu daal di leen di bu ndoxataal ni du ngeen sëy feneen ba wala ñu maye leen lekk seenu can noonu lañ daan def moo tax mu ne wa tarxabuhunna waaw wa tarxabuna ngeen xemmeem
maanaam ngeen sip an tan ke wax na ndax an jooj ñu jalgati ngeen denc leen waaw ko firi xemmeem waaw wal mustadafina ak ñi nga xam ni nee na laa tafalu saalika bu leen def loolu wal mustadafina ak ñu doy di ñu lompa ñu muy gone mi la wil daan ca deraw yi muy xale yu góor yi an tootoom ngeen jox leen uqooxoom seeni àq wa yaamurukum mi ngi leen digal ba tey an taqumu ngeen taxaw lil yataama ñeel jëriñ bil xis ci maandu waaw wa ma tafalu bil xis ci maandu ci wàllu miraas ak seenu can wa ma tafalu lépp lu ngeen jëf min xayrin ci yiw fi inna allah nag bu kaan nekk na bii ci ma aliman di aji xam wen imraatun dem jigéen nee na jigéen boo xamee ni xaafat ragal na min baaliha ci jëkkëram foog na daal jëkkëram ji daal nu soson ak moy ak yëkkatiku bàyyiku tëdd ak moom ak di wàññi ab dundam ngir bañ gu ko bañ ak bëtam xemmem ku ko gën a rafet aw iraadan wala muy di ko dëddu yàlla ne jigéen bu demee ba amatul lam war a am ci jëkkëram lépp fala junaadet bàkkaar alayhima ci ñoom ñaar yasala ñu yewenoo ba nag toog waxtaan lay doon sulhan ak yewenoo ci séddale ba mu jox ko moomeem ak dund ba mu bàyyil ko dara loo xam ni dana ko mën a àndeek moom waaw fa in radiyat ndeyam d'accord na moom ndaw si bi saalika ci lool ñu continuer ci sëy ba ci lam ko sedd ci boppam way la bu fee d'accordul mënuma sëye nangam man ko may nangam laa man kon nag ndaw si bu ko neexee proposé ni ko boo mënta yore nangam daal sama dund ak sama moome yu yëpp daal kon nag léegi damay tàqali kook yow wasolu yewe noonu nag xayrun moo gën tàqali ko ndax jubóog say dëkk moo gën toxo ndax boo toxo da nga yóbbaale ay tuuma wala iraat qaala taala fi bayaani ma jubila alal insaan ci leeral li nga xam dañ ko xeetale doomu aadama yàlla ne wa odirati leer teewaleef na alanfusu bakkani soha ak nay mi ak xër lim ci na maanaam jigéen du màggat mukk ba tawe ci ab cëram faw la moom dañ ko war a jox góor itam moom itam du yàgg mukk ba du xir mukk ci ku bees ki mu bëgg su ko defee nag jigéen bu fekkee ni nag daf ko bëgg a xañ ki nga xam ne nag moom la bëgg yàqu-yàqu mën naa jur mooy jigéen ji gën a am xel mooy bu jëkkëram amee li nga xam ne mooy jabar rek mu daal di koy féexal rek ndax lay mujj cëpp rek waaw kii nga xam ni dafa dem ba ceetam roos jaaroon na ci ceet su ko defee moo xam loolu moom it waaye bu ko bëggee xañu ceet rek lu bari mën naa yàqu seen diggante waaw o dereti lan fu soi jigéen du yàgg mukk ba mu tawe ci ab cëram ci jëkkëram pour maye ko góor itam moom itam du tawe mukk moom itam ci bu bëggee keneen pour ñu xaj ko weyn to sinu ndeem da ngeen rafetal jaxasoo ga nag wata taqoo te ngeen ragal jàng fa inna allah naka wekaa nekk na bi ma taamaloona ci li ngeen jëf lépp xabiran day ji denc kumpa nee leen ko fay walan tastatio du ngeen àttan mukk nag antaadiloo ngeen maandu wala antaadiloo ngeen maandu yàlla nee na du ngeen mën a maandu mukk walan tastatio antaadilu ngeen maandu bayna nisaay diggante jigéen ñi ci cofeel wala warastum doonte xër ngeen lu ngeen xër rek du ngeen ko man waaye fa la tamilu bu leen jàng kulal may li bépp jàng jëm ci ka ngeen bëgg ka ngeen jàngul ci kotam ngeen bàyyi ko fa tasora ngeen bàyyi ko kal mu àllaxati mu mel ni lu ñu wékk maanaam ngal mi sàkket wala ñelug baag mu mel noonu yére boo xam ni solatoo ko defoo ko daara xatal portement rek lay doon wala boog ñelug baag
nga xam ne daal moom laa iya ayimun du jeeg wala saatu baalin du borom jëkkër bàyyi jigéen mu def noonu yàlla ne bu leen ko def. waaw kon daal jàng gi moom faw jàngu xol rek moom dana am gën a bëgg, waaye tam bu mu feeñ nag ci wàllu dëkkal gaak fanaan maak yépp jàngu xol nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni fu mu fegal bu demee feneen allahuma asa xismi fi ma am li ko yàlla lii mooy sama séddale ci li ma moom mooy déplacé jëmm ji fala taaxus ni bu ma jàppe bi ma la am li ko ci li ma moomul. waaw xol bi gën a bëgg moom yàlla moo koy def, waaye nag bul jàng tuslihoon dem da ngeen a yëwal bilaada ji ci maandu fil xismi ci séddale fanaan wata tàqo te ngeen teet ragal jàng fii na laa nag wekaa nekk na xafaru njéggalaa kon li nekk ci seeni xol rahiman di aji yërëm. waaw boo respecté yooyu rek jàngu xol ga yàlla moom du la ko topp. wayen yeta farraxaan ndeem teqalikoo nañu nag ginnaaw ba nga xamee ni arrangé nañ pour jubale ndaw si lim mënta muñ mu laaj ko jëkkëram ni ko loolu laa la mën a jox violence daal di bëgg am kon nag teqali ko muy daal di bëgg am. wayen tuslihoon ndeem yéwnal ngeen wata tàqoo te ngeen teet jàng ga fi na laa naka bur yàlla kaan nekk na xafaru njéggalaa kon li nekk seen xol rahiman di aji yërëm. wayen yeta farraxaan ndeem teqalikoo nañu moom ñaari way dencante yooyu bi talaaxi ca posema yox ni dana woomal laahu yàlla kullan képp min saati ci yaatalam yàlla dafa yaatule dana wërsëgale ndaw si jëkkër judul waaji wërsëgale ndaw si moom itam wërsëgale waaji moom it jabar judul wa ndaw si ba kenn ku nekk defe ni mënoo ñàkk mosoo ñàkk, waaye ànd daal ci xuloo daal picco ko mbàlloo loola yàlla y bañ. wakaan nekk na laaw yàlla waa seen de ji yaatu ñeel bindeefa mi ak i man daa ji xariñ. walillaahi ñeel na bur yàlla maa fi sama li ne ci asamaan juróom-ñaar wa maa fi la ardi ak li nga xam ne moo nekk ci suuf yàlla ne maa moom lépp. wala xat wasay naa dénk nanu yàlla ne wasay naa dénk nanu la sina oto kitaab gaa yi ñu joxoon téere min qablikum ci seen jëkk muy yahoot yi wa iyaakum ak yéen an ittaqullaaha ngeen ragal yàlla ragal leen mbugalam topp ko. nu wax leen nag ni wa xul naa nu wax lahum ñeel leen wa lakum ak yéen in takfuroo ndéem weddi ngeen bi ma wasaytum ci li leen dénk bi ci moom fi inna allaha naka bur fi inna lillahi naka ñeel na yàlla maa fi samawaat li nekk ci biir asamaan juróom-ñaar maa fi lardi ak li nga xam ne moo nekk ci suuf milkan wa xalqan wa abidan wa kaa nekk law yàlla xan yente aji woomal aji géejal abidan nekku yee sant moom yàlla subhanahu. walillahi ñeel na bur yàlla maa fi samawaat li ne ci asamaan juróom-ñaar wa maa fi lardi ak li ne ci suuf. nee na wa kafaa doy na billahi ci yàlla wakilan muy aji wakilu aji seede lépp yàlla xam na lépp moom lépp moo tax li nga xam ni moom la nu jox ak lim nu dénk nu war koo def ni mu ko bëggee. walillahi ñeel na bur yàlla maa fi samawaati wa maa fi l ardi li ci asamaan juróom-ñaar suufi juróom-ñaar wa kafaa doy na billahi ci yàlla wakilan muy aji seede bi ana fiihi maa lahu li ci nekk lépp moo ko moom. in yasa bu ko soobee yusibkum mu deme leen jële leen fi ayyuha naas yéen nit ñi wayaati mu indi bi aaxariina ci ñeneen wa kaan nekk na laaw yàlla ala saalika ci loo xadiran di aji attan ko yàlla ko man jële leen fi indi ñeneen. man kaana képp ku nekk na yurid dina ma ci jëfam nee na sawaaba duniyaa yoolu àdduna fa inda laay nekk na fi yàlla sawaaba duniyaa yoolu àdduna wala axira ak àllaaxira ñeel képp koo xam ni bëgg na ko du ko amee fudul moom yàlla de. kon lu tee nit ki sàkku li nga xam ne mu gën a kawe boo sàkku àllaaxira mu joxaale la àdduna waaye boo sàkkee àdduna dong doo am àllaaxira. wakaan nekk na laahu yàlla samiyan day ji dégg basiran day gis yaa ayyuhal lazina aamanu yéen gaa yi gëm koona nekk leen
xawaameen di way taxaw temm bil xis ci maandu te bil adli waaw bil aq lillah bil xis taxaw ci maandu de bil aq ci dëgg lillahi ñeel yàlla dëgg yàllaa ko moom wala kaana donte nekk na seede booba dëgg ko àla anfusikum seen bopp bu dalee ci sa kaw saxaree taxal yet wi ci sa bopp ndeysaan awil waalidayni wala mu dal ci say ñaari wayjur a jab radiyallahu anhu ko mosaa firi ni dëgg bu egsee yàlla teg loola ko ci kaw bopp alaaji malik abdu asil lu tee nga teg ko ndax yàlla moom dëgg est-ce que wala aqrabina ak jege ñaale dooral yet wa ci seen kaw muy dëgg la in yàkku ndeem nekk na xan yeen aji woomal ji nga xam moom la atte bi dab comme bu mu tax nga moyale ko dëgg aw faqira wala mooy aji ñàkk yërëm ko bu mu tax nga wàcc ko dëggu yàlla fallaa bur yàlla awla moo gën a yey yàlla gën a yey bi ma ci ñoom ñaar fala tattabi'ul hawa bu leen topp bànneex waaw fala tattabi'ul hawa bur yàlla ne bu leen topp bànneex fii na laa nako bur yàlla kaana nekk na bi ma tàmmaloon ci li ngeen jëf xabira ndey ji jën ji kumpa yaa ayyuha llazina am yéen gaa yi gëm aminoo gëm leen billahi ci yàlla gëm leen billahi ci yàlla aminoo billahi yaa ayyuha llazina am yéen gaa yi gëm aminoo gëm leen billahi ci yàlla rasuli ak yonentam wal kitaabi ak téere bi la si bi xam ne sala wàcce na ko àla rasuli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te may alquran wal kitaab la si téere bi unsi la wàcceef na ko min qablu ci jëkk wa man yakfur képp ku weddi billahi ci yàlla wa malaikati ak malaakaam wa kutubi ak téere wa rusuli ak yonentam faxat dal réer na dalaalan ak réer nee na bàyyi dan waraay ji sori inna la si na amana naka gaa yi nga xam ne gëm nañu waaw Muusa te mu yahut yi suma kafara topp ñu weddi ci jaamu nag wa suma amana topp ñu gëm ginnaaw ba suma kafara topp ñu weddi Isa suma sdaado topp ñu weddi kéefër ga ci Muhammad suma sdaado topp ñu dolli kéefër ga ci Muhammad lam yàkkun du nekk laaw yàlla li yaxfir mu jéggal lahum ñee leen wala li yahdihum du nekk mukk itam di leen gindi sawilan wenn yoon wu jëm ci dëgg bashiri xamalal yow Muhammad al munafiqina nafiqi lahum ñeen li asambugal aliman gu daa ji metti yeneen ci yàlla musal waaw àlla si mooy ñi nga xam yetaxisoon dañuy jàpp alkaafirina way weddi ñu awliya ay kilifa min doonil muminina walif way gëm ñi ngir li ñuy foog ci ñoom ci kartan tax ñu nafiq ayab taxoon ndax dañuy sàkk indoom fa ñoom al isata tedd nga istifham inkaari yàlla fa inal isat naka tedd nga lillahi ñeel yàlla jameen mboole seen waaw fi dunya wal aaxirat nag àlaxe wala yanaalu du ko am illa awliyaahu ñu méngoo waaw illa awliyaahu loolu ñi nga xam ne rek méngoo nañu ko daal ñoo koy am illa awliyaahu loolu ñi nga xam ne ñoo ko méngoo kon ku bëgg tedd ngay àdduna ak àlaxira da ngay méngoo yàlla subhanahu wa taala waxat na sa la wàcce na aleykum ci fi kitaabi ci téere alquran waaw an luy mbir tamit isa samitum bu ngeen déggee ayatillahi ay yàlla yi yëg far ñu koy weddi bi haa istaxso ñu yëjji bi haa ci moom fala taqudoo bu leen toog maahum ànd ak ñoom bu ngeen déggee daal ñu yëjji ay yàlla yi wala saa dégg nga bu leen fa toog wala ñuy xotti derub jullit wala ñuy jëw
ataaya yaqoodoo mbete ñu xusi fi hadisin ci waxtaan xayrihi wudul moom innakum naka yéen isan kon misluhum yéen a ngi mel ni ñoom ci bàkkaar. loolu moo tax ñu ne wasama ko sun an samail xabihi ka sawni lisaani an nutqi bi nee na sa dégg na nga ko ñoŋal wàllif tudd lu bon sa dégg na nga ko ñoŋal wàllif déglu lu bon na nga ñoŋale sa làmmiñ ba ko keneen di tudd fa innaka inda istimail xabihi donc fa ngay dégloo lu ñaaw la ñuy wax lu bon la ak jëw ba ak xotti orma sarikun aji bokkaale nga li xaayil yi ñeel ki ko wax fantawi kon gindiwugul boo déggee daal ñuy xotti orma yàlla foo ko gisee rek jógal dem bul fa toog ndax bu fekkee ni yaa nga toog di ko déglu dangay daal di am bàkkaar mel ni ñay wax waaye nag bokk na ci li nga xam ni luy kaafaara jataay foo toog ci jataay bay jóg neen la subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kon yaa ahla daaril arqam seen juróom-ñeenteelu bind ci nisaa yi mi ngi noonu asa bayaanu linaas hudan wa maw'izatun lil muttaqin sadaqallahu al-aziim wa balaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim